ko waye mu neex mu ko tane ne sama xarit bi santé de coco féri sona ay dara du ay fo du ay tiaxan ko de coco xarit dal du ay fo do ba santé de peuple xarit dal ko waye mu neex mu ko tane ne mi wax journal dana yalla fi tiar way sama xarit on a vu au centre de Popol Ferry Sohna de Aïfo ay do mama jaga ci Thank you.